valeur benn jikko ju rafet la dana jox nit valeur nit ki war na koo sàkku ci bi muy ndaw te muñ moo koy jox gannaaw yàlla bu ko yàlla bindewul ndax nit ñaar la nit ñu baax ñi ñaar lañu karim ak hakim karim mooy ki nga xam ne yàlla daf koo bind jox ko jikko yu rafet yooyu nga xam ne sabab lu ko sàkku ko sonn ci noonu la ko yàlla bindee hakim mooy ki seet ba xam jikko yu rafet yi ni mu gën a yi ci des mu xam li am maanaa ak li ñàkk li nuru dara te lu dara mu dal di sonn ci boppam ba yar boppam góorgóorlu tàggat boppam ci jikko yu rafet yi ba jox ko boppam kooku mooy hakim jikko yu rafet nag bokk na ci liy jox nit valeur bokk na ci liy jox nit valeur jikko yu rafet yu ñëpp muy laabiir muy yéene ñëpp jàmm muy ñàkk kañaan muy wattu sa lamiñ muy amug yarwute ak xam-xam boo xam ne kenn du la mën a nax lu baax li nga yor ñu wacc loola ko jox la leneen bokk na ci itam xam adduna gi xam goo xam ne da ngay xàmmee li ci nuru dara te du dara ak li ci dara am itam bokk na ci jikko yi nga xam ne itam yi jox nit valeur la moo di muñ bu doon aadama yi demee nag ba nga xam ne valeur yooyu dañ koo teg ci suuf dëggaate ko ba nga xam ne kenn dootu xam ni mu amee solo boo dee ànd ak nit ki doo tànn borom jikko yooyu nga xam ne daf lay jëriñ li ngay tànn mooy ku lay mën a jëriñ njëriñal àdduna nga xam ne boobu yàqu-yàqoo ngoog ak njuumte ndax maam Cheikh dafa ne laa tattaxis uxayya min sadiqi li ajli dafi shiddatin wa diqi booy wut xarit naka seet ki nga xam ne da nga jëriñ ci moom ci ay jikkoom ak meloom ak i waxam nga xaritoo ko mu jubbanti la jëriñ la ci adduna jëriñ la àllaaxira waaye bu ko def rek ngir bëgg dàq am ñàkk wala dàq coono wala wut wërsëg loolu dafa delloo si valeur yi nga xam ne moo fi nekkoon démb ak bërki démb ñu daan ko toppatoo di ko seet teg ko fu am solo te léegi ñu dem ba ni ma waxee rek ne fañ waroon teg yàlla xaalis lañ fa teg loolu lépp lu dal koy fàtte xale yi mujjee juddu nag ñoom ñoo koy gën a umpale dootuñu ko teg muy dara yoo xam ne dafa farlu ci jaamu yàlla dañ naan dafa fanatique dafa tardé dafa yeewul te fekk ne kooku rek a yeewu ki nga xam ne itam dafa am kilifa dañ naan amul bopp amul fulla amul fayda ñu seet ne liberté am na solo waaye dafa am ay limite ak it nan la l'islam gisee liberté l'islam liberté gi mu may doom aadama li ko limité mooy xàqi jaam ñi ndax nit ki bu ko wóoree ne ëllëg dana layoo jaam ñi te nit bu doon jàng fii alquran wala muy waxtaan wu ko itteel nga yooxu ca kaw wala nga taal rajo yëkkati ko ca kaw ba dootu xam lu muy wax rek sax ameel nga ko xàq joo xam ne bu ëllëgee dañ ko seet l'islam valeur yi muy joxe moom rek mën a yor adduna bu ñu seetee réew yi gën a développé ba léegi amuñu jàmm ba tey ay catastrophe yu naturel ak yu humaine ay xeex ay rayante ay géej yu baawaan di nangu ay kër ay safara yuy lakk ay àll di rakk àll ji nit ñi amoon nga xam ne kon adduna moom ci boppam moom la suñu borom deful mu war a jub ba nit ñi am texeg adduna bu mag loo yootu ba mu xañ la jàmm nga di ko sàkku bis boo ko amee it daanaka dangay mel na nga meloon rek kon amul dara lu ci jar sàggane sa ëllëg amul dara lu jar ci àdduna sàggane sa ëllëg te dëkk boo xam ne xëy na doo fa dëkk téeméeri at wala juróom fukki at wala juróom-ñett fukki at nga jënde ko nga jaay dund goo xam ne da nga fay am lu kenn mun la xalaat lu ëpp teppi su fi ci at nga jënde ko lu néew aji jaay jooju moo jaay perte ndax dañu ne ëllëg yomal qiyaam rek la ñuy xam ki jaay gañe ak ki jaay perte waaye nag daañu ko xam bala yomal qiyaam ndax nit ki gannaaw bu tolloo ci sukuraat dañuy indi jëfam yëpp teg indi pas-pasam yëpp teg mu jànloog ñoom bu boobaa rek lay dal di tàmbalee xam li nga xam ne ca la jëf ak dundam ndax nit ki yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam nit ki ci liñ dund rek lay deexee kon nit adduna bu bind bu dul mokk la bind boo xam ne bii bis bu ne nga am bind bu bees njàng mu dul mokk la te gannaaw bis bu nekk bu ñëwee indi ay problème indi ay soxla indi ay xalaat ba nga xam ne daf lay doy sëkk ba ba nga ci wàccal sax diggante boo jaamoo yàlla yow ci sa bopp yaa mën a organiser sa bopp dellu si ndax lu yàgg-yàgg ki nga xam ne